asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bu neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين حسبنا الله ونعم الوكيل إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy baaxoo topp ci chaîne bi di Makka TV Asrarul Quranul Karim ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme leen koy baaxoo rek waxtuñ ko jot ki maye ñëw di leen jox ay sirru waaye ay secret yu am solo yu bàyyi ko ci alxuraanul karim tey sirru bi mi ngi jëm ci bayre njaay ak ñi nga xam ne doonoo bëgg bayre ci mbooloo ñaari xeetu bayre benn bi mi ngi jëm ci bayre njaay benn bi mi ngi jëm ci ñi nga xam ne dañoo bëgg bayre ci mbooloo moo xam ab politicien moo xam ku nekk ci football ngay def wala loo mën def rek bëgg ca bayre ala ku mën a doon rek mu bëgg bayre ci mbooloo bi ci mbooloo loolu sirru boobu la ñu fas yéene joxe ak li nga xam ne mooy bayre njaay bi njëkk mooy bayre njaay dangay bind sortu xabasa wa sortu mariam bu ci nekk nga bind ko bam jeex soo paree nga bind aay bi di yaa ayyuhal lazina amanu isa tadayantum bi daynin ila ajalin musamma ba ila axiril aaya aaya bi dafa xaw gudd mi ci suratul baqara aaya 282 soo bëgg a bind dangay dem ci kaay bi xool aaya bi nga bind ko ba mu jeex daa xaw gudd moo tax indoon lépp mi ngi ci suratul baqara aaya 282 soo ko bindee ba pare mbokk mi nga bind salaatu ala nabi bi shaqatil ummi yi comme bu la neexee nga jël bii di allahumma salli ala sayyidina muhammadun nabiyil ummi yi attahiri zakki yi salaatin taxullu biha alxuqat wa tafukk biha alkurabu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mën ngaa jël boobu julli gi yaa ngi koy bind 62 fois nga koy bind ginnaaw bi nga ko bindee ba pare soo bindee sortu xabasa ak sortu mariam ak aaya bi 282 ci sortul baqara soo pare nga bind salaatu gi 62 fois soo pare nag da ngay lem téere boobu nga wut reenub loodo boo demee ci jaaykatu garab yi xam nañ ko ñu jaay la ko su ko defee nga aw ko takk ko lépp loo jaay ci carte suñu borom mu jar ànd ak nga am bayre bu am doole mu doon sirru bu doy waar waaye sirru bu wér ñu joxoon leen ko di wëcc laa bi ci des muy beneen bayre bi muy sirru bayre maanaam bayre boo xam ni bayre mbooloo la boobu dangay bind sortu xorey sin juróom-ñaar yoon koy bind benn bu ne nga baamu fal yaabudu rabba hazal bayti moom it nga baamu ko juróom-ñaari yoon soo paree nga boole ko suufu su marché ak suufu teen boo xam ne ñetti dëkk ñoo ciy root waaw da ngay dem ci ñetti dëkk bu ne teen ba nga tubb ca suuf sax bu fekkee nag teen bëreetul boo demee ci dëkk ba boo fa gisee robinet boo xam ne par exemple day nekk ci penc ma ñu fay root mën nga faa tibb ba mat ñetti dëkk
soo paree tamit nga wut suufu juma soo paree nga boole ko saafara si nga bind nga sangoo ko incha allahu rabbi danga xam bayre lool maanaam bayre dana la yomb mu doon lu am solo lu wér a wér di leen fàttali ni am nañ fi maanaam soccu bayre maanaam socc boo xam ni ci bayre lay dox di socc bu doy waar socc bi nag ku ko bëgg mën nga noo woo ci numéro boobu waaye numéro bi doxul danga ñuy woo ci whatsapp bi wala nga bind message ci whatsapp bi ci kan suñu borom da nga ci mën a am téere bayre yi téere lasraar yi am na fi ko soxla woo mën nga noo woo incha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi di wax ngeen gën di woy di abonné wu waaye di partage vidéo yi mbokki jullit yi ngir ñëpp mën di si jot ci jariñu incha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné wu pour nga abonné wu yomb na bouton rouge bi rek ngay bës après nga bës cloche bi bës ci kaw bu la neexee ba pare nga bës sem wane ni vidéo bu neex na la partagé waaw Facebook WhatsApp pour ñëpp mën si jot quoi.